barke borom Tuba ma jóg man dajeeg nag bisam Bamba bi Sëriñ Bamba bis bi la wax mooy bisam damay kër këree kay wandeeloo ko daw di jëm penku ak soowu ngir ab bisam di jëm boori gànnaar di jëm saalumit di jëm gépp wet ngir di waaj ab bisam dañuy fonk màggal di jël sun alal ak i xel ak i xol te jëm ci mbiram ba nuy yóbbu sëñ bi Ndakaaroo ki Ndar ma ngay waaj bisam bii mu am nan ko xam ba ñuy yóbbu sëñ bi fa maa yombekat ma ngay sos bisam bii mu am na ndam ba gaayay soxor naa ko doo julli tey ma ngay julli cim ndox di gis ab bisam ba gaayay ko wër nag di tux ak di moy ma ngay bind foofee di bég ngir bisam keroog sàmbalaw bay tërax ak di lox fa der ba ma ngay sant ngir ab bisam ba muy ñëw fa daaru di yan nit yanam ma ngay sant yàlla ka xam lépp bisam ba Seex Anta faf jóg di màggal ñëwam Sëriñ Bamba moom it di santuk demam li lee tax ma ñëw man di wax ab bisam te naa nan ko fonk ne moo di bisam dama toog ba yàgg mu may sotti may ma faf jóg di bind di wax lii mu am te wax lii mu am kat dalay dolli may dalay dolli ay fan nga fekke bisam te fekke bisam jar na sol dalli wej di dox nag ba muy xar nga teewe bisam murit am na nu bis te moo di bisam warut ñun lu dul jóg te dem ci bisam ñi am jom te am xel ñi ngi waaj bisam ku jóg teggi bis bi yayoo woo ngërëm ku jóg jëm feneen ngir di mooy ab bisam amul jom te baaxul te ñàkkit xorom ku jóg jëm feneen ngir di mooy ab bisam amul jom te baaxul te ñàkkit xorom bisam baa ngi nii àgg tey jii fu ne ku nekk yi bawoo fi barab ngir bisam ba tax ahlu dunyaa ki bar sàq yit ku nekk yi bawoo fi barab ngir bisam ba tax ahlu dunyaa ki bar sàq yit ku nekk yi bawoo fi barab ndax bisam di ñëw fii fi Tuubaay wandeeloo ko dox di wër géewi màggal di sàkkuy ngërëm manaa bis bi moo rëy te tuutul sewul te géeyul te sooful te moo am xorom murit am na nu bis te moo di bisam përun ñun lu dul jóg te jëm ci bisam manaa bis bi moo rëy te tuutul sewul te géeyul te sooful te moo am xorom murit yépp nan bég te jaayooti kay ndagam bis bi mooy ñëw indaale ngërëm bisam baa ngi nii moo di 18 safar jógal yow murit jëm ci ndax moo di ndam na ngay seey ci bis bii di 18 safar ni Seex Jóob mel ak moom ba faf am ca ndam na ngay seey ci bis bii di 18 safar ni Seex Jóob mel ak moom ba faf am ca ndam jógal seex ne yow sax jëroo wax jógal na sam xel akub xol du jóg ci bisam murit bis bi ñëw na te moo di mbégam ku jàppoon beneen bis bàyyil jëm bisam ku jàppoon beneen bis faral bàyyi ko ñu cax ko tëppel ko te jëm ci bisam bu dee jàpp nga bis na bis booba doon ba ngay waajalee teeru ngir ab bisam sëriñ bee ko digle te nee loo si man si berne nga def ko ne moo di mbégam la dal ci gëléem wàcc jëm ci ganaar lu dig jur la wax ne nga rey ci bisam lu dig jur lu nuy rey tafaf sax dagan bu leen xeeb bu leen naw na ñëw ngir bisam damay ree di leeral sama xar kanam ña daa wax sëriñ bi du gis benn ndam ña daa wax sëriñ bi du gis benn ndam asal fen nañu ndax bisam bee di ndam warul nun lu dul ñun murit dal di jóg di santal sëriñ bi ci ndam lii mu am yemal fii joxaane ne loo man di wax si bis bii du tax sax nga seeruy mayam dañuy sant Seex Ibra ngir moo nu wan bu dul woon jëmam ji ñu far sax gëlëm te moo tax ñu mos leeri bis bii nu am bu dul woon jëmam ji sëriñ Bamba dem sëriñ Muntaxa ak sëriñ Jëmmu Faal nanuy yàgg dunyaa di fekkay bisam damay ñaan sëriñ bi mu dotti mayam ci bis bii di ñëw ndax ñu am ci ngërëm murit neel amin ndax li nuy sàkku am ñu meg mu dul dog ba tàbbi këram subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin.